xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw ba Ali Farimar di directeur général des sites régionaux ci biir Aproxi amalee ak publication daal di koy jëmale ci jëmm Amadou Ngom Gueye di directeur général bu Aproxi li ni mel sababoon na kookee di Amadou Ngom Gueye limogé woon daal di dàq ki di Ali Fary Ndiaye daal di koy jëlee ci foofee di Aproxi waaye mbir moomee nag mujj naa daal di teeree ci enquêteur yu daal di nekk ci biir cybercriminalité ci réew mii di Sénégal coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Ali Farimar dafa amaloon aku publication ci Facebook daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Amadou Ngom Gueye ginnaaw bañ ko tabee daal di koy def directeur général bu Aproxi daal di fekk ci biir agence boobee akub oto bi nga xam ne moom la ko directeur général bu mu wutu bàyyi woon ne oto boobee nag dara sukku ci waaye ne li ni mel teewul kookee di Amadou Ngom Gueye daal di dem daal di loué akub oto bi nga xam ne da koy fayee chaque weer 4 millions de francs CFA te ne xaalis boobee muy jëfandikoo di fay oto boobee ne xaalisu sénégalais yi la waaye tamit kii di Ali Fary Ndiaye daal di woyal ne kii di Amadou Ngom Gueye ginnaaw bañ ko tabee directeur général bu Aproxi ba tey chaque weer bu yàlla sàkk dina daal di amal akub voyage daal di génn réewu Sénégal daal di dem bitim réew nee na kookee di Amadou Ngom Gueye bu génn réewu Sénégal di dem bitim réew xaalis bu bëree bëri lay daal di yàq ndax ne am na ñaari voyage yoo xam ne daal dina koy amal daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal daal di dem ca France ne voyage yooyee daal dinay coûter réewu Sénégal lu tolloog 24 millions de francs CFA ginnaaw nag ba kii di Ali Fary Ndiaye amale publication boobee ca Facebook kii di Amadou Ngom Gueye di actuel directeur bu Aproxi da ko daal di njëkk a envoyé akub mise en pied daal di koy dàqalu lu tolloo 15 jours waaye nag si li ni mel kii di Ali Fary Ndiaye dafa toppal woon kookee di Amadou Ngom Gueye ci lu mu ko dàqalu woon ci inspection du travail et de la sécurité sociale et des zones économiques spéciales bu daal di nekk ci réewu Sénégal ba noppi di ko fa daan toppee manquement à l'obligation de discrétion professionnelle waaye nag si li ni mel ñaar ñooñee ginnaaw bañ demee ci inspection du travail et de la sécurité sociale des zones économiques spéciales dañoo mujjoon a toog daal di waxtaan ba daal di am akub déggoo bu daal di jaar seen biir ba suspension boobee nga xam ne kii di Mamadou Ngom Gueye di directeur général bu Aproxi jëloon na ko daal di koy teg ci ndodd Ali Farimar di directeur général des sites régionaux bu nekk ci Aproxi mu daal di koy dindi ñu daal di am akub déggoo daal di bàyyi suspension boobee li ni mel nag moo ngi amee woon ci réewu Sénégal le 17 juin bi ñu daal di génn waaye nag ginnaaw ba ñaar ñooñee amee déggoo boobee ba noppi li ni mel teewuloon kii di Mamadou Ngom Gueye di directeur général bu Aproxi daal di jël ndogal daal di dàq kii di Ali Farimar daal di koy toppee lim ko daan toppee ci biir inspection du travail de la sécurité sociale et des zones commerciaux spécifiques daal di wax que ne kookee dafa am ay manquement à l'obligation de discrétion professionnelle waaye tamit kii di Amadou Ngom Gueye jëloon nañ yeneen ñaari xeetu tuuma daal di koy teg ci ndodd kii di Ali Farimar te moom mooy violation du devoir de loyauté envers l'employeur waaye tamit tegoon na ci atteinte à l'autorité hiérarchique daal di sukkandiku si li ni mel daal di licencier kookee di Ali Fary Ndiaye ginnaaw nag ba kii di Mamadou Ngom Gueye di directeur général bu Aproxi licencier kookee di Ali Fary Ndiaye coow loolee ñu bëri ci Sénégal yi yëguñ ko woon maanaam sous les radars la coow loolee nekkoon waaye nag mbir moomee sénégalais yu bëri ñoom ñoo ko daal di yëg ginnaaw ba député bii di Guy Marius Sagna daal di bindee akub lettre écrite daal di koy jébbal kii di Serigne Gueye Diop mi nga xam ne moom mooy ministre tutelle maanaam moom mooy ministre bi nga xam ne moom moo daal di yilif Amadou Ngom Gueye di directeur général bu Aproxi waaye tamit daal di yilif kii di Ali Fary Ndiaye mi nga xam ne moom mooy directeur général des sites régionaux ginnaaw nag ba mbir moomee tasee ci réseaux sociaux yi ba sénégalais yu bëri daal di koy yëg li ni mel moom moo sabab waa cybercriminalité daal di gisaale tamit publication boobee nga xam ne kii di Ali Fary Ndiaye amaloon na ko di doon dénoncer kii di Amadou Ngom Gueye mi nga xam ne moom mooy directeur général bu Aproxi li ni mel nag moom moo sabab
waa cybercriminalité démb ñu convoqué woon kii di Ali Fary Ndiaye jëmale ko ci xeetu tuuma yooyee nga xam ne jëloon na ko daal di koy teg ci jëmm kii di Amadou Ngom Gueye si li ni mel nag kii di Ali Fary Ndiaye kàddu yu mu yëkkati woon maanaam publication bu mu amaloon bépp waxoon ko ci Facebook da koo dëggaloon daal di wax que ne xeetu trafic yu bon yooyu yëpp kii di Amadou Ngom Gueye da koy amal ca biir Aproxi coow loolee nag jeexagul ndax convoqué guñ kii di Amadou Ngom Gueye ngir kookee tamit daal di andi ay leeral jëmale ko ci xeetu tuuma yi nga xam ne moom la Ali Fary Ndiaye daal di yëkkati daal di koy teg ci ndoddam donc lu mot a daal di jàpp coow loolee moom mooy que ne xaajagul bay jeex ndax déglu nañ kenn ki waaye déglooguñu keneen ki ci biir cybercriminalité te lu leer ba am moom mooy que ne mbir moomee dinañ leen ko daal di toppandil ba lépp lu ci daal di bees daal di ci yees ñu daal di leen koy daal di fësalal ci seen biir site bii di Buzz 221 HD. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot sunuy vidéo